innovation dans le transport au Sénégal Kunti Andal ñu ne toujours Salam Transport indil nañu leen les bus de dernière génération bus climatisé wifi bi maga ca boor ba télévision bu lay tax ngay fàttaliku ak di seetaan caméra de surveillance ngir lépp lu la réer bouteille d'eau gratuite boo maree naan chaise confortable boo xam ne boo ci xasee toog mën nga nelaw ba saala yaay ndeer ceinture de sécurité da nga koy takk avec des chauffeurs qualifiés et responsables ak Salam Transport saa su ne seen xol day gën di feex. man 40 ans. waaw ñooñu ñoo doon xeex yow yaa ñàkk jom yow keroog nga ñëw fi sama nijaay door la ba ngay bëgg di dàq la kër gi. yow seytaane waxul dëgg waaye yàq nay xalaat. dëgg la kii man ak moom démb ak barki démb la woon. yow seytaane nga de doonal sa pour di fay la. yow moom li yàq du ma bëgg nga ñëw fi yow mën na ngaa mal si biir yow. yow yaa ma waaye ndaw sax may ma may ma. yow yaa ma civilisé yow. li ngay xamante yëpp sa daami lay xew. lu la day sa xar mi. daami yi doon dafa xew moom bii ma jot xanaa ki ne la ma laal yére ki ne la même. yaa ko fay de. xaw ma duñu ay bànn. waa nijaay. waaw foo jëlee sa bëgg. sa bëgg ngay tabaskee ren. man nañu ja. waa. xoolal ma kii. maa ngi mel ne Viviane Chine. mais waaye su lii yow lii kii ba jëli bi arme bi lebal ma ko. xanaa man dama dof. lebal ma ko. indi teew mu teew. man damaa dof. bàyyi ko am. ma ne téyewuma foo jëlee di. booy sol nga sol boo ma sol ne nga bàyyi. soluma. solo foo leen jëlee sa ba. ok yow yoroo la joxe dépense jënd ay sëba sa xar maa ngi ne wér amagoo njëgam ngay indi ay sëba. tee ngaa so balaa ma koo may. tay cuuraay yu xuloo tuddee na ko fay. Bamba xam nga li problème bi Bamba. déglu ma Jëy. damay déglu Bamba. Mbay sàcc. Bamba yaa réew. Bamba yaa réew. déglu ma xoolal damay xoolal. ma ne nga réglé laa la wax. Bamba. Bamba. xoolal. kaay nii laa la wax. Bamba. Bamba ma ne nga réglé. non bu yow dama la nii. non kër dafay ñëw. yow kër jigéen bi Bamba. ma ne taxawal nii. foo jëlee sa bopp waxal lan la sàcc. Bamba. ku sàcc. yow ni gars yi sëba. dañoo sàcc seen xam ndeysaan. waaw dëgg la. waa kii yëg na ko doon di information yëg na ko. ah du ngeen tabaski de. nga ne. waaw. ku fen ñu ñaas. moo lan. Modou ku fen ñu mbaas mbaa ketaaw. moo kay yóbbu ma waay. fu mu lay yóbbu. Fass Mbao. boo ko si passé ma mbaaw sax. loolu may jàmm. waaw. Fass Mbao de. bi noppi du ma la tànk yi jotul. Bamba jàppul fenn yéen Bamba bu ñu fonto. ma ne nga bàyyi jàmm. yow lu sa problème. nga bàyyi jàmm. yow xarit daal nga def info ni sa seen ngeen benn 50 cent ne ak sa jaaro. yéen kii moo leen ëpp jom. yow kii yow moo leen ëpp jom. yow dina yóbbu sa kër ndaay sa baay. ma ne tabaski bi de ba leen dugg fii xar dinaa dem sama kër bàyyi ñëwal dem bu sama magal bopp. waaw may sar ak yurati sim kii mooy bàyyi moon ñor kii moo jox moon ñor lépp lu mu am. xam nga lu muy métti. bu ñëw da du woote téléphone. loolu la. xam naa ni sabar gi la dégg. ndeysaan. daal di ñëw. Modou joxal ma Baye Sall galañ. tabaski yéen Baye Sall jëlal kër. tabaski ñamal muy ñëw te woo ma téléphone. ndax dama ni la
ñun ban doon fecc taaxuraan dëgg Baye Zale ñu ko doon tëgg. après parce que kii yow dara mu ñu fa ma téléphone. ah Baye Zale waay. man looloo ma métti. man looloo yëgal ci biir yëgal ci biir ba ma ñëw ñu waxtaan yëgal ci biir. ay waay dama ci ren maa ngi daanu di ku ko daar de ji sa ngir de sëy weer bàyyi naa ko fa oh my God oh my Sadio day dama xaar Sadio day xaar Sadio xawar bi sama xar bi dem de xawar bi xar bi dem de xar bi dem